الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. gannaaw bu ñu sant yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu dikkaat ngeen tey ci jataay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy amalee fii ci dëkk bu barkeel, dëkk bu màgg, dëkk bu tedd ñu koy wax Taïba Niassène. ngeen ànd ci ak télévision bi nga xam ne mooy Nassirou TV ñuy amal waxtaan yi ak jataay yu yaatu yoo xam ne dinañ ko amal ci diiru ñaari fan te mooy tey ak suba ci altine bi. lépp nag mi ngi delluwaat ci Seyxul Islaam Alhaaji Ibrahima Niass. jataay bi nag ñu ngi koy amalee ci kër Imam Mouhamad Niass di boroom xam-xam waaye di liggéey ci islam ak diine, di jàngale alquranul karim te yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne xayrukum man taxallama alqur'ana wa alamahu. kii gën ci nit ñi mooy ci ki nga xam ne dafa jàng lislaam ba noppi di ko jàngale, mu koy jàngale ak xam-xam ak diine, di jihaat ci lislaam ci Sénégal gépp waaye fare fële ca Dakar ca Almadi. tey nag fii ci Taïba Niassène la ñuy amalee waxtaan yi, bokk ci ñi nga xam ne sëtu baay yi nga xam ne ñi ngi bay seen waar ci lislaam ak diine. su ko defee lii mu xaddima lay doon rek boo xam ne bu gàtt lay doon. su ko defee suba nag ci bis bi dinañ gën a yaatal waxtaan wi ci kan mooy Seyxul Islaam Alhaji Ibrahima Niass. fii ñu nekk muy Taïba Niassène day dëkk bu barkeel, dëkk bu tedd, dëkk bu màgg. Seyxul Islaam Alhaji Ibrahima Niass damay wax ne moom géej la, buñ koy waxtaanee du jeex. géej nag kenn mënu ko jeexal, waaye mënis na caa am tuuti nag loo xam ne mën nañ koo jariñoo ab bind ci li nga xam ne mooy képp kuy ab jullit, képp koo xam ne sax doo jullit su la jàngalee histoire Seyxul Islaam nga mën cee jariñu. Seyxul Islaam bi nga xam ne moom la ñu war a fàttaliku suba, mu nekkoon nit koo xam ne nitu lislaam la, nitu diine, ginnaaw bi mu jaaree fi ñëpp war a jaar te mooy jàng alquranul karim, mokkal ko ci mokkal gu yéeme, jàng xam-xamu shariha ba jeexal ko takk, wëlbatiku nag suñu borom def ci moom loo xam ne ñëpp gis nañ ko tey. ndax yaakaar naa ne ñëpp teg nañ ci seen bët ci Sénégal gi ñu nekk, waaye ci sous-région bi ñu nekk muy Afrique, ci doomu aadama yi nga xam ne ginnaaw bu ñu duggee ci lislaam ak diine, Seyxul Islaam Alhaji Ibrahima Niass moo tax ay millions yi doomu aadama yoo xam ne tuub nañ dugg ci diine lislaam. lan moo ko waral? tukki gu mu tukki, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ni ñu ko waxee woon daan ne baliqu anni wala aaya. boo jàngee lislaam ba noppi donte benn aaya la, na la jaral nga tukki ay kilomètres, ay junni kilomètres pour jàngale ji ko, dem ci dëkk yoo xam ne xamuñu lislaam ak diine pour nga jàngal leen ko. loolu nag bàyyi da cee liggéey lu rëy ci àdduna bi ñu nekk, nekkoon ambassadeur, nekkoon koo xam ne mission bi mu doon dox ci ay jamonoom moom képp moo ko jagoo woon ba yàlla dogal yàlla feeñal faydu bi. xam ngeen ne faydu bi mu dikkee ak li mu àndal ak wax yu bari ca am, waaye njariñ la nga xam ne moom la jur. loolu moo tax lii rek ñu ne dinañ ci def tuuti ab njàngat. Baay lépp lu ab sëriñ daan yëngu daana ci yëngu, te mooy jàngale alxuraan, jàngale xam-xam. Baay daana bay di liggéey comme ni ñu ko waxee ne ab sëriñ daa war di liggéey nag bu jàngee ba noppi. wut ay tool nga xam ne wax nañ ne 264 tool amoon na ko, muy ñaari téeméer ak juróom benn fukk ak ñeent. Baay amoon na ko, kon xam ngeen ne kooku toogutoon rek di xaar addiya wala ku koy jox. wëlbatiku nag jëmbat ci ñooñu loo xam ne ba mu leen wanee ginnaaw ñoom dañoo continuer liggéey ba mel ni moom musu fee jógee. Baay wëlbatiku samp fii ay doomu aadama ay muqaddam
def ci ñoom ñoo xam ne saa yoo jàkkaarloog ñoom li ngay gis ci ñoom mooy alquranul karim mooy xam-xamu sharia mooy nit ku jaamu yàlla ba àgg ci suñu borom. loolu bàyyi jot koo def muy seexu islam looloo tax toujours bu ñuy fàttaliku ci histoire am muy histoire bu riis histoire bu mag ndax wax naa ne waxuma la sax waaye adduna bi ñu nekk fu guerre masaan takk ci Afrique fu guerre masaan takk ci Europe dañ ci daan yëgal Baye di ci waxtaan ak moom mu ci joxe ay xalaatam Baye fay na ay lakk yu bare yoo xam ne takkoon na ci Afrique gi ñu nekk Baye sol dàllam dem fa yii mu yónnee ay ndaw loolu ñëpp teg nañ seen bët bu ñu gisee ambassadeur bi ma doon wax te mooy dañ ne daanaka réew moo jël Baye dem na fa xëy na suba dinañ gën a yaatal fu Baye ma sa teg tànkam waaye ba mu des Amérique waaye réew moo seet ci Afrique daanaka ci Europe Baye teg na fa tànkam ba ci Siin te lépp la ko waraloon mooy yaatal l'islam balixu an ni wala aaye ba ñu waxoon ba léegi sëriñ du toog ci daara ji rek di jàngale waaye saa yu noppee ci daara ji am na mission bu koy xaar boo xam ne ci la war a yaatalee l'islam ak diina lawal ko ci relation bi Baye amoon toujours dañuy dégg ñu ne Baye Niass ak Serigne Fallou Mbacké ay xarit lañ woon xam ngeen gis ngeen photo boo xam ne ñoom ñaar dañoo lëngoo photo boobu ñu lëngoo ñoom ñaar Serigne Alaaji Baara nekkoon xalif général des Mourides moo leen photo bi Serigne Alaaji Baara doomu sëñ Fallou la Baye seet si ki nga xam ne mooy Serigne Fallou Mbacké Serigne Alaaji Baara photo leen ñoom ñaar ñu lëngoo ay xarit lañ woon yoo xam ne ay soppe yoo xam ne daawuñu réeroo benn yoon looloo tax bi ñuy inauguré jumaa ji nga xam ne mooy Medina Baye sëñ Modou Bousso Dieng ñu yabaloon ko fi mu teewal fi ki nga xam ne mooy yoonu murit waaye teewal fi ki nga xam ne mooy waajuram wa Cheikh Mamadou Fadal Baye dem na ay Touba ay yoon demu fa rek benn yoon ci sëñ Fallou dem na ko ci jamonoy Cheikh Mouhamadou Moustapha sëñ Mouhamadou Moustapha moo nekk premier xalifa Serigne Touba Baye seeti na ko nga gis ne kon xoolal diggante bi ak rattax gi nga xam ne moom la amee woon tey wax nañ ne kaamilu alxuraan bi nga xam ne moom la Baye doon nafaree su ma waxee nafar mooy ci ñi déggul wolof mooy téere bi ngay jàngee li ñu tuddee muraajaha sëñ Fallou Mbacké moo ko jël jox ko Baye nga xam ne dañ ne la ku mokkal alxuraan ku ne gannaaw tàkkusaan wala gannaaw fajar wala gannaaw gee fokk nga dem jàng juróom-ñaari isib baa fukki isib ak juróom ba kaamil bi sax yaay seet la ngay nafar wala la ngay def muy ab dog ci sa muraajaha kaamil boobu Serigne Fallou Mbacké moo ko jël jox ko Baye moom la yoroon doon ko jàngee nga gis ne diggante yoonu murit ak ki nga xam ne mooy Seexu Islam Alhaji Ibrahima Niass tur wu màgg tur wu rëy suba dinañ ñëw ci tur woowu nga xam ne nii tuddee nañ ko ak kañ lañ ko tuddee ñu gis ne Baye di sutoon ginnaaw digganteem ak Tiwaawoon digganteem ak ñi nga xam ne ñooy lébu yi digganteem ak ceddo yi digganteem ak waa kër Maba Jaxu Ba digganteem ak ñépp ñi nga xam ne ni tey dañ doon woote ci lislaam seeni njaboot nekk fi jamononte ak Baye dafa siqoon ak ñoom teraanga siqoon ak ñoom ak kóllëre loolu moo taxoon ma ne mission bi Baye doon dox soo tooga ba koy jàng ci wàllu diplomatie yow lay njëkk a yéem fii ci Kaolack dañuy wax ne Serigne Bassirou Baye daana togg ay ñam di ko yóbbu fi nga xamante ni bi mooy Ndorong di ko jox ñi nga xam ne ñooy murid yi su ma waxee ay ñam nag mooy togg ay teraanga togg ay bernde rey ay xar rey ay nag rey ay giléem defar ko ba mu baax Baye jox ko ñi nga xam ne ñooy murid yi ci kër sëñ Bassirou loolu diggante bu ratax rek moo ko mënoon loolu moo taxoon Baye sëñ Bassirou daa daan soññ murid yi ne leen dem leen ngeen julli ji Medina Baye moom sëñ Bassirou daa daan soññ murid yi di leen wax ne dem leen ngeen jullee ji ca Medina Baye rawatina ajjuma wala ay korité ki tabaski loolu diggante bu ratax moo koy def su ko defee lii rek lañ ne woon dinañ ko tënk ci ay kàddu rek ndax géej kenn mënu ko jeexal waaye loo ca am moo doy sëkk ñu gis ne yar na ak njabootam jàngal na leen def nañ ci ñoom lislaam ak diine def ci ñoom yàlla ba nga xam ne koo ci gis rek yàlla ngay gis ci moom yàllay kese nga gis ne Cheikh Mahi Niass ci diplomatie bi nga xam ne mi ngi fi teg tànkam ginnaaw bi mu jógee Darfour mi ngi jëm Mali ba jotante ak gisante ki nga xam ne mooy Assimi Goïta bi nga xam ne mooy président Mali ñu gis ne sous-région bi ak crise bi fi am jot na
chefs religieux yi nekk ci biir Sénégal tey jóg pour fay lakk boobu nga xam ne mi ngi tàkk te dañuy wax ne ñax goowu dina lakk lakkaale gu tooy kon nag bu ñax gu wow dee tàkk nañ ko fay balaa agsi ci gu tooy gi ndax li naan lii raam ci ñag bi la jëm te su ngeen ko seetaanee ba mu agsi daanaka dina ëppi loxo kon Cheikh Mahi Niass yàlla na yàlla guddal aw fanam may ko kattan ak wér. ci taxawaay bi nga xam ne Baye amoon na ko ci digganteem ak ñi ngànk suñu réew mi mu amoon ci ay xalaat amoon ci ay gis-gis te bu subaa incha allah dinañ ci ñëw ci l'islam ji mu gisoon ne moo war a tax dox ci Sénégal wala même bu fekkee dañ ne pays laïque la ñu nekk assemblée nationale bi nga xam ne tey ñun ñëpp ñoo ko bokk waxoon na ne même bu fekkente ne dañoo dem ba nekk assemblée nationale nañu xaaj député yi 40 yenn yi ci des dañuy nekk ay jullit chefs religieux yi ñoo koy fal ci boobu ci la ñu créé woon benn mbooloo benn kuréel boo xam ne ñu ngi ko tuddee woon CNTS boo xam ne ci la kuréeli l'islam yi nekk ci biir Sénégal tarixa yi tënku woon waaye ba ñu demee ba ci biir ñu gis ne gaa ñi def nañ leneen lu bokkut ak loolu moo taxoon ma ne Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass ñu di ko fàttali ko suba ci samedi bi ci altine ji ñu ngi fii tey ci Taïba Niassène mu nekk dëkk bu barkeel dëkk bu tedd dëkk bu màgg dëkk boo xamante ni bii ku fi ne tegg sa tànk rek da nga am loo yëgaat da nga am loo yëg xam ne suñu mag ñi dañ ñoo liggéeyal suñu mag ñi daf ñu liggéey boobu ñu liggéeyal nag kon ñun waruñoo mujjee puso bi mu réer war nañoo toppaat ci seeni tànk nga xam ne amut lu bàyyi dajut ci Afrique gi ñu nekk amut lu bàyyi dajut ci suñu Sénégal gi ñu nekk ci lu baax ci yaatal ko ci jaxasoog ñëpp su boobaa nag bu subaa incha allah yooyu yëpp danañ ci gën a yaatal lu baree bari kon ñi ngi toog ak Cherif Amady bi nga xam ne nitu islam la nitu diine la di dox mission boo xam ne tey bàyyiwul benn tarixa ci biir Sénégal Tidiane Mouride Qadir Layen Niassène ñëpp lay jokkalanteel kenn ku ci nekk la mu séq yow bu la ko nettalee da ngay jàpp ni kii fii rek la bokk kon lii la ñuy xaar ci jullit bi lii la ñuy xaar ci kilifa diine kon yàlla na yàlla kattan la dëgëral la ci barke alxuraanul karim ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam fii nag ci kër imam Mouhamed Niass suba lañ bëgg a yaatal lu baree bari ak i waxtaan ak i débat ak i plateau lépp lu jëm ci seexu islam Alhaji Ibrahima Niass luñ ci mën a jàngee ak tey fan lañ mën a tegaat suñu tànk su ko defee kon seen mbokk imam Sall doo leen defal waxtaan wi waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin su ko defee ñi ngi toog ak Cheikh Mouhamad Nazir Niass di doom ci al imam Mouhamad Niass moom itam bokk ci jàngkat yi di gëstu xam-xam ak diine su ko defee ñu siq ak moom tuuti ay laaj dinañ ko siqaat ak moom suba ak ñeneen su ko defee Cheikh Mouhamad Nazir Niass ci liñ doon waxtaanee nii ci jàngale alxuraan ak xam-xam ak yar ay ndaw jàngal leen ba ñu mokkal alxuraan jàng xam-xamu sharia ci bàyyi loolu ci la nekkoon taxawal li ñu tuddee état islamique ndax li may wax nii état islamique colonel Kadhafi bi nekk président Libye moo ñëw Medina Baye seede ko ne Baye état la yoree Baye de man ni mu organisé woo jaaxal na ma te ku ne xamoon ne li Kadhafi du kuy waxantu su ko defee taxawal googu Baye taxawaloon njaboot gi ñu jàng alxuraan ba ngeen bokk ci yéen itam jàng alxuraan jàng xam-xam nangoo liggéey yéen loolu ban jàngan ngeen ci am ak fi ñu la jaarale ba fi nga tollu tey. télé bi Nassir TV di wax ne Baye ni mu def ba dajale ndaw ñëpp ñi nekk ci xam-xam ak ci alxuraan loolu la ñaanoon yàlla mu def ko karaamam mu ne fal tajaal hifza kitaabikal karimi karamati ila liqaayika al azim mu ne li ma bëgg daal nga def sama karaama mooy alxuraan moo tax boo demee Kaolack Medina Baye da nga gis xale yu ndaw ñoo xamante ni amaguñ 10 ans wala ñoo xamante ni fukki at sax la ñu am daal di mokkal kaamil bi yëpp bu ko defee nag ñu sóobu ci xam-xam ñu sóobu ci xam-xam di jàngale boo gisee Baye loolu moo nekkoon liggéeyam jàngale boobu nag moo jur nga gis moom bu defee loolu ba pare tàggat ci ay doomam yi di jëfee loolu moo tax nga gis Baye organisé wu nga xamante ni boo demee Medina Baye rek da ngay sentir xam-xam
boo demee Medina Baye da ngay sentir gëm yàlla, boo demee Medina Baye da ngay sentir yàlla foofu. loolu moo tax Baye organisé bi mu organisé wu noonu moom la ko yàlla terelee may ko loolu. jërëjëf Cheikh Mohamad gis ngeen kàddu yu leer yi nga xam ne yëkkati na ko te mu nekk ndaw tey ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi Taïba Niassène ñi nga xam ne tey ñi ngi Kaolack nii lañ mel mokkal alquranul karim jàng xam-xamu charia ñu génnee leen nga dem bitim réew moo xam Égypte ba Caire foo mën a jàngee dikkaat Sénégal tey yii nii ci li ma wax sànq ci relation bi am ci diggante Cheikhul Islam El Hadj Ibrahima Niass ak Mouride yi ak Tidiane yi Qaadiri Laay loo ñu ci mën a wax. relation bi Baye am ci diggante Mouride ak Tidiane ak Qaadiri loolu yi day wane ne diine l'islam bi benn la. duñu xool kii Mouride la Tidiane la Laayeen la wala dara. avant tout li ñuy xool mooy ñoo bokk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoo bokk alquran ñoo bokk di wér di def salaatul fatiha ñu ñëpp kon boobaa loolu mooy waral relation di am parce que bu ñu bëggee am jàmm nekk ci benn réew il faut nga duggante ñëpp am ak ñëpp amante ñëpp jàmm munoo toog yow kese nga ne man kese sama bopp man ma gën ñi déedéet il faut nga dugg am relation ak diggante nit ñu baax ñi loolu day jox exemple ndaw ñi war na leen ne leen nekkul man fii laa bokk rek damay taxaw kii baaxul man kii laa ànd ak rek kii moo baax déedéet waaye li muy jàngal ndaw ñi mooy nit ñi luñ mën a ute ci ay diggante détails yu ndaw nekkul ne daa wane ne dañoo teqali ko waaye benn lañ exemple boobu nag la Baye doon joxe moo tax nga gis mu am ak relation ñëpp am ak relation ñëpp relation yi nga xamante ni relation yu baax la loolu pour jàngal ndaw ñi la wan ne leen ñoom mag ñi amul benn problème seen biir waaye xale yi nga xamante ni des na ñoo xam ñoom ñoo nekk di xeex seen biir di waxante yu ñaaw seen biir di dàggasante seen biir waaye ñoom mag ñi benn lañu woon moo tax nga gis Baye mu amoon ak relation ñëpp relation yi nga xamante ni relation yu rafet la. jërëjëf Cheikh Mouhamad Nazir gis nga ne boo demee Nigéria ak Niger tey mën naa ne foofu ay millions yi doomu aadama ñoom la Baye tuubal ñu dugg ci li nga xam ne mooy islam ak diine nga gis ko boo demee ci Égypte dem Caire foo dem ci Afrique fekk fa ñi nga xam ne ñooy taalibe Baye lan moo ko may mooy tukki fekk leen fa ñu nekk wan leen li nga xam ne mooy alxuraanul karim ju wér te boo gisee ni Baye di tafsiré dama lay gis léeg-léeg nga koy diglu tafsiru Baye ak Baye muy waxtaan ci siira ak wëlbatiku ni mu defee ci ñooñu l'islam ma nga xam ne tey foofu lépp benn la te léeg-léeg nga dugg ci suñu dëkk yi fekk ay nit doog di ci werante loolu itam. xam nga Baye dafa topp li nga xamante ni mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam parce que dañoo ne al ulama warasatul anbiya boroom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonent yi léegi nag Baye comme que dafa ñëw pour doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam boroom xam-xam la il faut mu génn nag dem tasaare diine ji waaye tasaare li nga xamante ni mooy tariqa tijaan waaye tasaare li nga xamante ni moo di faydu bi moo tax ñu gis Baye fu nekk gis Baye Nigéria gis Baye Niger gis Baye fu ne ci dëkk yi muy dem rek ngir lan ngir wan ne doon na yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu nag dara mayu ko lu dul yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Baye moo ko waxal boppam dara mayu ko lu dul taqwa am gëm yàlla parce que bu demoon foofu tey wane fa leneen wala leneen gars yi duñ ko topp de loolu la mu fa wane ba mu demee la mu fa wane mooy yàlla la mu fa wane mooy jub nit ñi xam loolu xam ne kii kat lu mu wax dëgg la ñi daal di koy topp ànd ak moom ci mbir yu baax yooyu. jërëjëf Cheikh Mohamad kon tey bu ma doon laaj noo gisee dëkk bii di Taïba Niassène. Taïba Niassène dafa nekk dëkk boo xamante ni dëkk bu sell la Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass juddee fii bi manzili mubarakin tunziluni wanfaxuna jamia man qasadani mu ne ci wàccuwaay bu barke bi nga xamante ni moom nga ma wàccee foofu mooy fan mooy Taïba Niassène mu ne fii nii na nga fi jëriñ képp koo xamante ni ñëw na fii pour jublu ma rek Baye nee na Baye moo ngi ñaan yàlla ne ko kooku yàlla nga ko jëriñ kon Taïba Niassène bu ñu ko gisee dañuy yaakaar ne barab boo xamante ni bu fi ñëwee la fu ñu mënti jublu ñaan rek ñiy óoli ne yàlla dana ko nangu nga xamante ni Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass fii nii la juddoo boo gisee ñu koy màggal nekkul pour leneen wala dara mais pour sant yàlla la lu ñu koy màggal mooy pour sant yàlla yàgg naa jox xéewal nit ki mu daal di koy sant léegi bu ñu jox Baye Niass ci jox ko ci weeru rajab jox ñu ko fii si Taïba Niassène moo tax nga gis ñëpp jugee fu nekk ñëw fii si Taïba Niassène
ngir lan ngir jublu Baye Niass ngir lan ngir ñaan yàlla ngir def seen tawassul si Baye Niass ñaan seeni soxla demaat. loolu moo tax alxuraan naan la in sakkartum la azidannakum waaye wala in kafartum inna azabi la sadid kon cant ak te dañuy wax ne fàttaliku nit ñu baax ñi dana tax suñu boroom di wàccee ci ñun li nga xam ne mooy ay xéewal kon munta ñàkk nag ñuy fàttaliku suñu mag ñu baax ñi di roy ci seen tànk ak seeni jaar-jaar lan mooy say kàddu yu mujj. waaw sama kàddu yu mujj mooy di dénk ndaw ñi dégg képp koo xamante ni sénégalais la waaye képp koo xamante ni jullit la di leen dénk ñi gën a am li nga xamante ni mooy taqwa te it di utuñ bu rafet parce que utuñ bu rafet mooy lépp nit ki jeunes yi gis nañ léegi ñu bëri ñoo ngi fexe lu ne pour am xaalis ñoo ngi dugg si lu ne pour am xaalis ñoo ngi jéem a ut métier yu bon yu ne pour am xaalis waaye buñ seen xel bu dellu woon ci yàlla dellu woon si ki nga xamante ni moom mooy wërsëgal ñëpp sa wërsëg bu nekkoon fu gën a sori ci àdduna bi yàlla suñu borom dana la ko jox même bu nekkoon ab pepp xar dal sax nekk ci kaw doj yàlla suñu borom mooy ki nga xamante ni mooy jëla ko jox di dénkaat jeunes yi ñuy taxoo julli di dénkaat jeunes yi ñuy taxoo jaamu yàlla fu ñu mënti nekk ñuy delluwaat seen xel ci yàlla loolu moo nekkoon li nga xamante ni mooy sama tàggoo wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf Cheikh Mouhamad macha allah ci kàddu yu leer yi dinañ ci gën a yaatal incha allah guddi gi wala suba incha allah ci yeneeni jataay wa ma min dabbatin fil ardi ila ala allahi risquha loolu yàlla wax képp koy dox ci kaw suuf sa wërsëg mi ngi ci moom kon su ko defee nañu gëm yàlla ci ni mu ko waxee wóolu yàlla ragal yàlla ndax wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuhu waaw te wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu li nga yor boo ko joxee ba mu jeex yàlla nee na ma remplacer la ko kon joxe mooy tax yàlla indi li nga leneen waaye ku du joxe ne yàlla day téye la mu yor kon mbokk yi ngeen àndoon ak Nassirou TV ci jataay bi ñu xam ne moom lañ doon ubbee fàttaliku gi ñuy fàttaliku Maulana Cheikh Issa Alhaji Ibrahima Niass kon ba ci kanam incha allah waaxiru daxwana anil hamdulillahi rabbil alamin الكون وزمن